وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله نهى أمته عن الكفر والتبعية وأمرهم بالتوطين والإيمان صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصل الزمان أما بعد عباد الله فاتقوا الله أيها المسلمون واعتصموا به وتمسكوا بالإسلام يعزكم الله ويقبل منكم يقول الله تعالى ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين أيها الأحبة في الله اعلموا أن العز كل العز في الإسلام وأهله وأن الذل كل الذل في الكفر وأهله ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون ولا يكمل إيمان عبد ولا يتم إسلامه إذا لم ير الإسلام مصدر عزه ومجده يقول الله تعالى ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين وقال تعالى ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا وإن هذا الإسلام أيها الأحبة له نواقض لا يمكن الجمع بينها وبينه كما لا يمكن الجمع بين الماء والنار ومن أكبر نواقض الإسلام موالاة غير المسلمين وتبعتهم وخاصة أهل الكتاب الذين لم تسلم ديار المسلمين من عضائهم ومكرهم عشية دهر قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين وبين أن موالاة المسلم لأهل الكفار دليل على مرض قلبه قال الله تعالى فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فأسأل الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أصروا في أنفسهم نادمين أيها المؤمنون إن من يلفت نظره خاطفا في المسلمين اليوم يرى فيهم عيانا بيانا انسلاخهم عن دينهم وتبعتهم لأهل الكفر قلبا وقالبا ولا غرو في ذلك لأن النبي الصادق المصدوق قد أخبرنا أن ذلك سيكون من بلايا آخر الزمان فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لتتبعن سنن من كان قبلكم باعا بباع ذراعا بذراع شبرا بشبر حتى لو دخلوا حجر ضحب لدخلتموه قالوا يا رسول الله فمن اليهود والنصارى قال فمن بوكو جوليدي نيغي سانت يالا سبحانه وتعالى نيغي سانت يالا ميغا خامني موي بوروم ماغاغي دي سانت يالا ميغا خامني موم مو ام ري سي بوبوم تا موم مو ري كين ريول دي سانت يالا ميغا خامني موي بوروم غور غور ييب دونو غور dika sant dika geureum mom mi wacce tawrat wacce won injil waccel ni ñun ummatu muhammad alquranul karim ñi ngi sétani amul ben bur buñu wara jaamu ci deug jaamu gay jariñ turul mom yalla subhanahu wa ta'ala waaw amul ben jaam wala ben borom bo xamni dañ ko jaamu jaamu gay jariñ fi ci andal alakhirah loolu yalla subhanahu wa ta'ala di sétani deet ndul wala de tollo wala dika ñeel waaw mom mi nga xamni mom borom mom mo def ni kep ko xamni neena tan nga benen diine budul diine islam yalla mu ne door nga sa loxo ci suuf perte nga ñak nga
yalla nañ ci yalla mussal di sédé ni muhammad sallallahu alaihi wasallam jamam la ndawam la bi nga xamni mom la yoni mu téré xédu wedd yalla subhanahu wa ta'ala ak té ak top yéféri waw mu diglé julli ni nañu gëm yalla ta sax ci gëm yalla lég fi ba adina di tukki loolu la yoni doon jangal ginaaw loolu bokk julli ni ma ngi denk sa bop di len denk nañu moy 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 lan moy nañu japp japp bu deugar ci islam yalla teral ñu nangul ñu ko japp ci islam japp bu deugar yalla nangul la teral la waw waye ku bayyi islam nak seti leneen difa yaakarte da nga yalla mu nga perte mom la wax ni wama yabta ghayra alislam dinan fala yuqbal min wa fil akhir min al-khasir yalla neena ku tan benen diine budul sama diine muna amone perte ga perte nga de te yowmal qiyam da nga bok fi perte bu wor ni perte nga motax bok soppe yi nañu xam ni teddange mi ngi nek ci dine islam omar waxon nako radiyallahu an mom bi nga xam ni zaqal jahiliya wa ashal islam omar mi nga xam ni mosna jahiliya macc nako xam na lamuy saf mu ñew dugg ci islam macc ko xam lamuy saf ah mu ne mune deug deug kunna arzal qawmin fa a'zana Allah bil islam fa kullama btagayna al izza fi ghayrihi azallana Allah Omar mune deug ñun dañu nekkon nit ñu toroxon nit ñu tekki wul won dara nit ñu amul won benn valeur mais yalla duggal ñu ci islam teral ñu teranga bobu ñu islam ji nak Omar neena buñu ko xébé ba yaakar ma nañ ko am fenam nak kérok lañu gëna torox gisen bobu Omar am loolu la julit bu nekk wara gëm ni yow sa teddanga tay bi nga tedd islam mo la ko jox budul islam perte nga yak baye may yene yem budul islam torox nga do am dara kon bo tedde tay yalla mo la teddal motax yalla mo ne walillahi alizzatu walirasulil mu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun yalla mo ne teddange jeelal yalla teddange jeelal yonentibi teddange mo ne jeelal ni gem yalla waye na fepp yi nga xamni nak mom ndeysan sen xol yi dafa febar ñom dañu xamul daño xamul yalla len yalla xamal mbokk julit yi nañu xamni l'islam nit du mat ngeumuk doomu adama du mat l'islam am du mat loolu dafa gem ni teddangem fenn rek la mëna joge moy islam lool mom il faut mom yalla mo wax ci alquran mu ne ey yeen ñi gem yalla yalla nañ ci yalla boole yalla mu ne ey yeen ñi gem yalla ngal la way olof bu ne ngal la way moy bayil xel sa bop ngal la way bu len dem ci yéfer yi nga xamni yeen seen diine ñom chaahan lañ ko jappé seen diine yeen po lañ ko jappé seen diine yeen japp nañ ñi lu dara ngal la way bu len dem di xaritok ñom bu len dem di parparlok ñom di fété ci ñom ngeen bayyi seen diine xeb seen diine bu len ko def dé bayyi len ñom ñi nga xamni ay yéfer lañ nañu def lool mais yeen bu len ko def ta na ngeen ragal yalla nak yalla mu ne na ngeen ragal yalla bu fekké ni gëm ngeen yalla charte la ya in charte la yalla tek ragal len yalla bu fekke ni gem ngeen yalla xawma nak bo len gemul yalla mais bo len geme yalla ragal len yalla ci jëf joy ta moy lan dem fek yéfer yi and ak ñoom xarito ak ñoom neex ak ñoom ba bari nono say mbokku julit wala sanga ñak nono say mbokku julit mbokku julit yi and ak yéfer yi lolu dalil bu wir la ci febeu nit koku len imaano ko xamni yegne ni mom bala muy am teddange dafa nek ak yefer yi di dund ak ñoom di nos ak ñoom di def non mom lool mokay jox fierté kokku ne yegni fe xolam dafa febar yalla mako wax ci alquran mune li nga gis yow yonenti bi nafiq mi nga xamni ñi gis sa biir ñoom dañuy dikkelante di daw ci yahudi ak nasrani di len wax ni ñu ngeen ñoo and ñu dañuy nax julli ñi rek buñ leen waxe tan ngeen def ñu ne ah ñun kan dañuy bañ ëlëk yëneent bi wañé ko fi ñun ta bu boba dañuy soxla yahud yi ak nasara ñu dimbali naqsha an tu fi bana da ya bokki na fepp yoy yalla mo leen feñal wax ni seen xol yé feba mo tax ñuy dem di xarit tok yahud yi ak nasara ni yaakar na ku gis tay li yahud yi di def ci gaza ci palestine yi di leen ray gën nga ray gën nga ñaaw di leen toroxal sa xol do ci bëgg ko xamanteni nonu la mel wala pass pass bobu la yore ayyuhal mu'minun yeen bokk julit yi ko xol tay situation julit ni tay ci adina bi du mané senegal kessé dé
da ngay gis ni julit ni ñi ngi roccé ko ci seen diiné ndank ndank da yeguñu ko wala bok yeg nañ ko ci lan lan mo indi lolu moy préparer bi nga xamni ñi ngi kay préparer jurduk Aïssa ak jour de l'an premier jour moy le 25 décembre le 31 décembre nga xamni tay bo duggé ci dëkk julit ñi bolé ci suñu dëkk bitik yaangi commencé di soppi ay xar kanam bitik yaangi commencé di soppi ay xar kanam di tak ay jeux de lumière di tak ay brillant yi briller di bind joyeux année di def manifestation bo xamni mel na ni ñom fête bi sen fête la xaru kanam yaangi changer ñen ni sax ba seeni buntu kër yenn julit ni ba seeni buntu kër ñu takka fa ay jeux de lumière di préparer nak fête pour nalan nañu gatalu at bi nga xamanteni moy ñew mi 2024 naam at la bo xamni mënuñ ci dara ndax dëkk yi ñu tire mom la waye ndax moy sa at yow julit bi tontu moy dedet yow sa at ba mu tambalé yag na at bi at nañ ko def at année administrative nga xamni pour liggéey la ndax ci lañ lay fay ci ngay xam say congé ci ngay def nangam mais nak ndax yow at la bo xamni war nga fétu ñewam wala ñak ñew loolu mom benen affaire la mbokk yi mbokk yi fétu 25 décembre fétu 31 décembre na jullit ñi yëg ni dafa and ak pass passu diiné dafa and ak pass passu diiné du question chrétien dañ koy fétu ni rek dé mais dafa and ak sen diiné le 25 décembre moy dañuy fétu juddou Aïssa yow yalla la la wax ci Aïssa naka la juddou ñom ñu né Aïssa doomu yalla la yalla mom moko jull yalla mu né man lam yalid walam yulad walam yakullu kufuwan yow nga ñew nga and ak fétu ak ñom kon jappal ni yow ak ñom sen pass pass ben la ñu gëm lañu lañu gëm mo nga gëm lélé nga gis yéne julit yi ñu né waw yenn famille ay famille yu mag ñu def sen tour de famille ñu def fa le 25 décembre pourtant yeneen jour nga fi dé lutax tanu len ko ngén tan 25 décembre non c'est que jour la bo xamanteni férié la lay ay lay ay lay lay yo xamanteni la sultan la amul ben amul sen sesuway yow julit ga jour yalla yi bari na lutax nga tan 25 décembre bi nga xamanteni ñom bi nga xamanteni dañ né ci la Aïssa juddou ñukay fété yow nga tan nit bobu da ngay fété ñi di ci def ay tour ñi di ci def ay conférence ñi di ci def ay nangam ci nang la yajuz daganul bokki boko defé bokk nga ñom la nga xamni mom moy fété ñen ñu né waw c'est que dama yoro ay xalé samay xalé waw xam nga rek bis bi il faut ma rayel len ma togal len ginar nga soppi sareru kër nga jël sa xaal nga dem jënd ay ginar nga toggu ginar jox xalé ñu meew jox xalé ñu waxtaan jëndal leen ay ki legi yow li nga def ak li chrétien def lu ko woutele ak ki nga xamni chrétien lan moko woutele lutax nga soppi sa reer voilà lutax nga soppi sa reer question la laaj ko sa bop bu fekke soppi nga ta reer ngir na goudi 24 décembre la ah kon yow ak ñi nga xamni neena yalla dafa am doom te ci jour bi la juddu yaak ñom yena yem ci atté له ارتباط بعقيدة النصارى وزعمهم أن لله ولد دغلو مين بوكي لان لا يالا دي واخ سي القران قالوا اتخذ الرحمن ولدا يالا من لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن من وتنشق الارض وتخر الجبال هدا ان دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم أدا وكلهم آتي يوم القيامة فردا الله أكبر بقي أفلا يتدبرون القرآن يلا نينا خنا جولي جولي جنج القرآن خنا دو القرآن نلقى يلا نلقى جولي نلقى يلا واتشن نلقى جولي نغير لن نغير نجو جنجو نغير نجو ستن تلقو يلا مني يهودي
ak nasaraani neenañ yalla day amna doom yalla mu ne yene indi lu bon yene wax wax ju ñaaw yene mëna sos seen wax ji day tuuti kon asaman ci daanu tuuti wax ji yalla amna doom mëna xar asaman mëna xotti suuf mëna tassare montagne yi ta bu boba fan la doomu adama jëm bu asaman xotte ko suuf xotte ko montagne éclaté wu fan nga jëm yow doomu adam yalla mu ne kaddu gi ne yalla amna do mën nako indi ñu ne yalla mu ne anta awli rahman walada ñu ne yalla dafa am do la hawla wala quwwata illa billah yalla mu ne wama yanbaghi lirrahman an yattakhidha walada yalla neena yelul de yelul ci yalla muy am dom ndax yalla bu amé dom kon matatul yalla li tax nit bi am dom moy lan ëlëk bu ma magaté sama dom dal di ma wutu nga dégg ñu naan la télal tak soxna ngir tay doom gaawa mag ndax nga téla noppali ko ndax yalla day nopp day sonu bay noppali ko ndax yalla day xalaat ku koy remplacer ëlëk bu boba ayna allah ana yalla bu boba dédeen bokki motax yalla mu ne lima leen di xamal ba xamal moy in kullu man fis samawati wal ard illa atir rahman abda yalla neena waxuma yeen di waye asaman ak suuf la wax yeen ñepp di ngeen ñew tew sama kan doon ay jamm ba ngeen xamni yalla amul doom ay jamm ngeen di doon abdan yalla neena ma xam sen lim tak nako pek nako te yeen ñepp di ngeen dik ben par ben ba jeex kenn du def ginnaw kenn par kenn ba jeex kenn du def ginnaw bokku julit yi na la wër ni kep ko xamni julit nga participer ci fête yi nga xamni mo ngi doomi ñu ñew na la wër ni yow day bokku nga ci ñi saxal pass pass bi nasaraani ak yahudi di wote yalla neena bimi tag jaamu jaamam yu baxi ci alquran lan la wax wal ladina la yashhaduna adh-dhura wa idha marru bil laghwi marru kirama demal ci tafsir kutub tafsiri jele nañ ci mujahid ci jahabizatul mufassirin konkalu tafsir kat yi bo deme nga xol nañ lañu tafsiré wal ladina la yashhaduna adh-dhur dinañ wax ci ñom ki ñu tuddé mujahid rabi' ibn anas ak dhahak ñom nenañ az-zur huna a'yadul mushrikeen liñ tafsiré zour ci ay bi ñu né moy fétu chrétien kon yalla bamuy wax wa ibadur rahman jaamu yalla yi nga xamni alladheena la yashhaduna adh-dhur moy jaamu yalla yi nga xam duñu participer ci fétu yéfer yi duñ ci participer la yashhaduna adh-dhur waaw ponkalu tafsir kat yi nenañ zour bobu mom moy a'yadul mushrikeen kon nak kep ko xamni tay yaangi fetu fet yoy yow xamal ni genné nga sa bop ci ibadur rahman ci jaamu borom yermade bi ta kom ku genn ci jaamu borom yermade dem ci jaamu shaytané yal nañ ci yalla musal mbokki jele nañ ci anas radiyallahu anhu mune yonte bi sallallahu alaihi wasallam dafa ñew medina anas moy netali sahaba bu mag bobule yalna yalla doli contane la ci mom anas neena yonte bi da ñew medina fekk ñu ñuy fetu munañ waye lo leen di def ni ñu ne ko ñun dañoo am ñaari bis yu ñuy fétu yeneen ci bi ne xam leen ni bis ni ki tay seen ñaari bis yo yalla remplacer na leen ko yeneen ñaari bis ni ki tay seen ñaari bis yo ngeen fétu tay bi ngeen duggé ci islam yalla remplacer na leen ko ñaari bis moy eidul fitr wa eidul adha taw moy mbil mu bis lan moy fétu ko rek ak fétu li nga xamni mom moy tabaski حديث بوب شيخ ناصر الباني رحمه الله ننا حديث بو ورنا يا ايها الذين امنوا ان تطيعوا فريقا من الذين اوتوا الكتاب يردوكم بعد ايمانكم كافرين يالا ننا يين ني گم يالا بو لين توبي نين متي نيغا خامتاني گمو ني يالا دا نين لين ديلو نين نيك ييفير موي حديث بي ني جانغ سانخ يونت بي صلى الله عليه وسلم واخكو ني دا نين ني توب ليغا خامتاني موم موي خيتي دي لين روي تي ميت ba ci chibr ba buñu duggé ci li nga xamni mom moy faxu faxu li nga xamni moy numu tudde bi til ki ngeen mbeut sax ngeen dugg ci faxu mbeut sax ngeen dugg ci yeneen timi nako no sahaba yi ne xana di yahudi na wala budul ñoo ñan la budul ñoo ñan la ñun tay suñu fierté moy anta tushbihul yahud anta tushbihun nasara tay ya waji xol yow do mel yow do mel juif nga wala nga melni chrétien nga da dali am fierté ci lool waye buñ la xolé nga sol solu islam sol sa kopati sol sa simis alladi sol sa ki ñu ne yeen da ngeen dañ ci seen digene mitu quoi yeen seen solini kat xamul solu lan la
mais buma solé costume nak cravate waxuma costume dafa haram de ken genn oustad sam neena costume dafa haram waye damay wax rek bo solé sa costume bu normal nga xamni costume bi gëna yomb 80000 90000 tek say ki ha ñu ngi gis na la ni ni la ñay def boy tay mom door nga léra tay mom ya ko yoré dé Allahu akbar mais ya ngi ngay signe bo solé signe su Allah di ñu wax la nga seug hayna nahnu ana ñun tay ci suñu pass pass ana ñun tay ku ñu tollu ci suñu islam ba tax ñuy am rous wala gatch ci buñu solé yenn soli buñu solé yenn soli di am li nga xamni mom moy tito la wa kalla aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله الحمد لله الذي خلق النفوس وألهمها فجورها وتقواها أرشدها إلى هداها وحذرها من رضاها أحمده سبحانه وأشكره شكر من عرف نعمه فرعاها وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رضيت به ربا وإلها وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله أرفع الخلق قدرا وأعظمهم جاها صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وإلى يوم تأوي كل نفس مأواها ومن الأدلة يا أيها الإخوة على تحريم مشاركة المسلمين النصارى في أعيادهم عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثت بين يدي الساعة بالسيف حتى يعبد الله وحده لا شريك له وجعل رزقي تحت ظل رمحي وجعل الذل والصغار على من خالف أمري ومن تشبه بقوم فهو منهم رواه أحمد في مسنده أبو داود وصححه الألباني يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله هذا الحديث أقل أحواله أن يقضي تحريم التشبه بهم وإن كان ظاهره يقضي كفر المتشبه بهم وفي الحديث الآخر ليس منا من تشبه بغيرنا نعم وقد تكاثر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قوله خالف المشركين خالف المجوس خالف اليهود خالف أهل الكتاب ومن تشبه بقوم فهو منهم بوك جيلي نيغي ديال دي سانتي يالا يالا ميغا خامني مو بيند بكامي خمال لين نياري يوم يونو مباح اك يونو بون mo ñaaxata ci yoonu baax bi waye moytu lo yoon wi nga xam moy yoonu bon ñi ngi koy sante mom borom mom mi nga xamanteni ci xewal yi nga xamni sante nañu dañu nangu ko dika sam di sédé ni amul kenn ku ñu wara jaamu ci deug ko dul mom jaamu gay jeri ñaka jaamu gay lor ko dul mom di sédé ni yenenbi sallallahu alaihi wasallam ndawam la jamam la yalna yalla dole ci sorti xewal ak mucc ci mom ak ñi ka top ba kéro kenn ku nekk di dugg kër ga mo wara dugg yalna yalla defal suñu kër nekk aljanna bokku julit yi bokku na ci dalil yi nga xamni islam daf ci téré julit mu participer ci fête yi nga xamni mi ngi ñew hadith abdullah ibn umar bi nga xamni hadith bu wër la neena yoonte sa neena yalla yoni na ma waaw fi ba yowmal qiyam nak ma wara jël sama jaati xex ak kepp ko xamanteni neena duñ ci jamo yalla bañu jaamu yalla kesse ci kaw su bañ ko bokale ak leer ni watax dañuy wax jihad boko tuddé ñu né da ngeen ay terroriste ngeen wala nangam bé jihad fi joggé ila qiyamis sa ba yowmal qiyam waaw néna mu yalla def sama wërseuk mu nekk sama suufu xéej way yalla néna mu def ngeen déglu fi bu baax dé waju'ila dhull wa sighar yalla néna yoonu néna yalla def na toskaré yalla def na pertangé yalla def na ñak ci kep ko xamni xam nga lima indi ba pare nga won ko ginnaw manana won nga ginnaw sama diine won nga ginnaw sama sunna yonenti wi ne kep ko ndurundurlu nit sa ñooñu nga bok kep ko ndurundurlu nit sa ñooñu nga bok waaw motax ibn taymi rahimahullah mo ne ci hadith bi li gëna tuuti liñu mëna jëriño ci hadith bi moy haramal gi nga xamni islam haramal nako nit ki di ndurundurlu yefer wala nasal yahud wala nasaran don tek nak man nañ déggé ci hadith bi mo bi mu taymay wax néna don tek man nañ déggé ci hadith bi wéddi ki yalla ki nga xamanteni dafa ndurul ñooñu le
ñu gis nak ci ak hadith yu bari yo xamni yunus bi def ci répéter ay baat khaliful mushrikeen wutale nak bok kap yalla yi khaliful majus wutale nak ñi nga xamne jamm katu xërem lañ khaliful yahud wutale nak yahudi khaliful ahlul kitab wutale nak wa ahlul kitab khaliful nasara ba pare mu tek ci waman tashabbaha bi qaumin hushira ma'ahum waman tashabbaha bi qaumin hushira ma'ahum yarante bi neena ko ndurundul ay nit yen lañi boole dekki la no yowmal qiyam bi mana ko xamni yow yahud yak nasaraani ñom nga bëgg mel bu ëllëgé bu yalla di dékkil yahud yak nasaraani dékté laala la ak ñom wal iyaazu billah yalla nañ ci yalla mussal yalla nañ ci yalla mussal kon nak mbokk yi nañu moytu motax borom xam xam ñi ngi moytu lo jullit ni adilla dalil yi ñew ci ne daganul ci jullit daganul ci jullit mu parti ci fédi bari na lool xajul ci khutba bi waye nak ibadallah borom xam xam ñu ne فكيف يرضى المسلم ان يشاركهم في اعيادهم وهو يقرا القران في كتاب الله عز وجل والله يقول ما يود الذين كفروا من اهل الكتاب ولا المشركين ان ينزل عليكم من خير من ربكم ني اب جوليت نكا لاي امي بانير نكا لاي امي بليزير تي بوك ييفيري سين فيت تا موم ميغي جانغ تي تير بي يالا واتي تي موم القران يالا نانكو يالا نانكو ما يود الذين كفروا يالا نينا ييفيري دي بوغونو bëgguñu yu bëgguñu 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 leen yeen jullit ni yalla waccel leen benn yiw benn jamm benn xewal ñom yeenewul leen ko waaw yow ku la yeenewul jamm yeenewul la xewal bëggu la koku nga ne leen yow da ngay and ak mom fetok mom xolaatal sa bop est ce kon téré bobu gëm gëm di alquran naka non yi ñu ne kayfa yafrahu almuslim bi idil kuffar wa huwa yaqra'u fi alquran qawl albari azza wa jalla wadda kathiru min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum alhaq naka la julli di amé mbikté ci fétu yéfer yi da fék mom ngi jang ci alquran yalla nan ko dé pourtant ñi nga xamni yaangi and ak ñom dé bëggu ñu won dara loolu rek nga xey soppi sa tour bayyi sa diine and ak ñom ci lañu gëm ñom la rek bëgg ci yow waaw sa muhammad bi nga tudd bayyi ko nga diggé ni ci ibrahim bi nga tudd genn ci jakka ja ngay dem bayyi ko bu fa demati kay ñu and dem église kay ñu and dem église kay ñu and dem jaamu ji xërem kay ñu dem and dem moy ji yalla kay ñu and dem nani sangara yéfer bi ngay dem di fenn mom li rek la bëgg ci yow fër defo lool nako wër ni na la wër ni mom neexo te yi bëgg ko ci biir xolam فتانا مبوكي كيف يحل كيف يجامل المسلم على حساب عقيدته ويشارك النصارى في شعائر كفرهم وهو يقرا القران ودوا لو تكفروا كما كفروا فتكونوا سواء لغي ني واو سيكا يين دغين بيتي كوا واو يونس بن صلاح سلام ديكو دكون نصارى نعم نين واخو ني دونو دكوندو نيوم ñun waxu ñu ne duñu rafatal suñu digëte islam dafa sante bëpp jullit bo xamni yaangi am sa koñ dëkkëndo bo xamni chrétien nga rafatal ak mom bal jëm ko sa daawa ci sa jikko ju rafet ci sa muamala hasana ci sa jëflante ak mom bu rafet waye nak amna lo xamni yow nak frontière la ci yow ci islam islam dafa wax na waye nak loolu yëpp ak jamm joju ngeen di sekk dem lente bu rafet bi jëflante bi rafet islam mu ne la waye bu amé fét nak ah fétam la bayiko fétam bo amé fétam fétam la waye nak kèn waxu la bu rafet ak mom dédél rafeté lok mom jamm lak mom sékkal ak mom jamm lo man ci téra nga défal ko bu fébaré sédi ko bu xifé jox ko mu lek bu amulé may ko lool la l'islam dé yéne ci non la dul dundé ak yahoul ci bir masaran waye nak dafa da nga am frontière am foyem ndax yalla subhanahu wa ta'ala néna waddu law takfuru kama kafaru fa takunu sawa yalla néna ñeen ñi bëggu ñu ci leen luddul ngeen wéddi yalla ngeen yëm ak mom ñom loolu lañ bëgg wa ñom nak légui waxu yalla mo ñu gënal wala waxu doom adam mo ñu gënal ki ñew naan ñu ñoo yeen degeel metti il faut jalo islam ak chrétien jalo islam ak chrétien jalo islam ak chrétien islam mo ko ñëk woté bam kay jëf tu tay ki islam ke islam kenn duko jangal jalo islam ak chrétien kenn duko jangal islam xana jangu ñu tarikh xana jangu ñu sira nañu dem madinatul munawwar ni yeren ci doon tuddé sahaba yi kon buñu kenn jangal jalo islam ak chrétien nañu jangal julli ni yene ñan ba yéfer du respecté len yene ñan ba do len xeb sen diine ba bayiko dem di top chrétien bi yene ñan ak lan ngeen yore lim ngeen yore muy islam lan la lol lañ bëgg jëlu ñu xam ko
waye nak waxu ñu la ne bul xarit bul tere bul jëf lan te kreñam jëm wax dedet waye yalla neena yalla moy wax ta xam ngeen yalla do xal neena ñi moy yahudi ak nasarani ñom liñu bëgg ngeen xey yeen ñepp wedd yalla yeen ak ñom ngeen yem yalla nañ ci yalla musa motax mbokk yi borom xam xam ne liñu gis tay ci dekk julit ni ñen ñi dem nañ sax ba wax ni daganul yow julit bi nga xamanteni julit nga ngay jay lenn lo xamanteni da fay dolel fédu chrétien amna moko wone chrétien ou sa do bu suñu positivité bëgguma positivité dé waye julit nga duma jay jeu de lumière duma jay chapin sen garab bobu ñuy wax duma jay ay gride lande duma jay lo xamanteni da fay tax ñom sen fête mu réussir en tant que julit duma ko def yalla neena inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba khalis neexna lol waye fi ngi tay bayyi bo jaye fête chrétien ñew nga jay nga am bénéfice bu bari man na yalla man na dogal fête ga fi ginaaw sa bénéfice bob do ko jëfëndiko ñu yobul ci jakkale julle la sangala yobul armel kon bul jëndé adina ak sa alakhira bula alal jaral nga ne nono way fête gi ba fa bari bénéfice nga dem participer di jay lo xamanteni mana day dolel sen fête lol daganul ci julli ak lu khalif khalif neex ak lu bénéfice neex daganul parce que yow islam def na la bu ci participer sa dara bu ci bok sa dara bu bok ci li nga xamni mom moy fête gi ha yenn borom xam xam yi lolou lañu wax bu ko dewe nak fofu nak yaronte bi sallallahu alaihi wasallam deñu fatali ñun ñep bay papa yi yaay yi nga xamni ñom ñoy borom jaboon yi xalé yi nek seen kër tay kuma ak nañu tal pétal ci dëkk bi ramadan day ñew kenn du tal pétal fête tabaski ñew kenn du tal pétal ñu sa pétal bëggu ñu ko waye manifestation bi xalé yi di manifester wu rek bu décembre dugg déjà ba ñe 1er décembre rek kon ñaangi commencer tel teuf xalé yi di taal xalé yoy di taal seen papa yaangi ci jaxtali di julli seen yaay yaangi ci kër ga ay doomu jund nit lañu ay na tarbiyal islamiyya ana mas'ul bi yunus sallallahu alayhi wasallam doon wax naan kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati mune yeen ñep ay responsable ngeen te yalla dina laaj responsable bu nek ëlëk lam ko den ko nako samal mako sa njabot bi yalla dina ko laaj la yow bul xeb petal bi sa dom di tor di tal yalla din la ko lañ la yowal qiyam yalla mo wax ci alquran ne wa bada lahum min allah ma lam yakunu yahtasibun yalla neena eulek dana tegal nit ki ba tegal ko lo xamni yaakarul won ni man yalla dina ko tegal kon bu kenn xet bakkar bu kenn xet lu tuti sa dom en tant que julli warul tal petal sa dom en tant que julli waro soppi nekkinam ci bamu yegni mom sama nekkin soppe ko na ci bis 24 wala bis 31 ñen ñi ñu ne bu décembre ñu nga jëndal sa doom cadeau jëndal ko auto ñi jëndal sen doom auto ñi jëndal sen doom avion ñi jëndal sen doom pistolet ñi jëndal sen ki ya allah xaj bobu yalla dina la ko lajjal ak yowmal qiyam yalla dina la ko lajjal ak yowmal qiyam lutax jëndo ko won sa ramadan lutax xalé bi sa tabaski bi bëgg bégalo ko ba mu yëg ni man li sa fell nga jëndal ko auto ba gande mu yëg ni tay ñun tay suñu sét la tay tabaski la lutax defo ko ca korité lutax nga xaar ba décembre nga def ko yalla da la koy laaj ëlëk yowmal qiyam fa anta mas'ulun amama allah yow responsable nga ëlëk yowmal qiyam yalla da la ko laaj do bi jëndal sa doom cadeau ci fête bi nga xamanteni mom moy fête décembre yaron tim neena kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi kenn yeen ñepp dañ leen laaj seen sam mbokk yi yalla nañ yalla déggloo suñu diiné yalla nañ yalla def deug julit yalla nañ yalla deug julit amna lo xamna dama ko tuddul muy sen père ñom du suñu père de sen père bobu ñuy wax bu sol yere bu xonku bobu ak kalam bu wex bobu lu xonku couleur shaytan la waaw sen père bobu nga xamanteni ñi ngi bëgg xamal ko suñu doom yi ak yoy nañu lank ñun benn père lañu am muy rasulullah sallallahu alaihi wasallam benn borom lañu am muy allah benn père lañu am muy rasulullah may père newel ak père nangal ñom sen père la du suñu père koku ku nek na nga ci gi njabot gi il faut ñuy waxtaan ak ñom njabot gi il faut ñu jangal yalla mo ne ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara yalla mo ne yeen ñi gem yalla fegal leen sen bop safara waye fegal leen sen njabot safara dawal leen sen bop safara yow pa yow wañ lo meuna def ci mucc safara waye lo meuna def tam ba sa do mucc safara def ko lo meuna def ba sa do mucc safara nan ko def yalla nañu yalla deg may degal tok allahumma rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا
وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شيء. اللهم أحينا مسلمين مؤمنين، اللهم أحينا مسلمين مسلمين، اللهم أحينا مسلمين مسلمين، وتوفنا مسلمين مؤمنين، واحشرنا يوم القيامة مع زمرة المتقين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم اجعلنا يوم لقائك من الآمنين، من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم يا رب انصر إخواننا الفلسطينيين، اللهم انصر إخواننا الفلسطينيين على عدونا وعدوه وعدو الله اليهود الغاصبين. اللهم يا رب أري اليهود فيهم آية من آياتك. اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم، اللهم فرق شملهم وشتت جمعهم واجعل أموالهم غنيمة للمسلمين. اللهم انصر دينك وانصر المسلمين، اللهم انصر من نصر الدين. اللهم كل من أراد بالإسلام أو بالمسلمين سوءا أو شرا أو فتنة، اللهم فأشغله بنفسه واجعل كيده في نهره واجعل تدبيره عليه تدبيره. يا قوي يا عزيز يا ذا القوة يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوم إلى الصلاة.